tubaab kon jàngoo tubaab. waaw contrat yi buñ ko bindee. waaw jox la contrat bi. waaw mais du dee ay signé. waaw waaw nooy signé loo xam. balaa ma signé kay ma woon nit. wan xam nit nga la. léegi gis nga léegi. gis nga ay léegi milliards nga koy signé te jàngoo xamoo ci dara naan woon. waaye xam nga seen njàng bi xuutul. bato ceeb bi nga njëkk indi ñaata nga koy fayee woon ca xaalis. bateau bi ay presque ay 800 millions. 800 bateau bi 800 millions. foo jëlee woon 800 millions. ah yow jàngoo. tubaab aha yow nag loolu ngay wax. jàngoo waaw. waaw 800 millions nga wax ci yoonu yàlla ku jàng. 800 ma millions. ne li ngay jàng di wax yàlla foo ko gis bee di mën waxam. yow jël nga 800 millions indee ko bato ceeb Sénégal. man bateau yi ma indi ay 5 milliards 5 milliards. lan. kayit baa ngi suma oto fii indi naa 103 bateau. yoo xam ne ci turu Bocar Samba Dièye ci turu Bocar lañ ñëwee. mais bateau yi nga jënd fay loolu ca xaalis ñaata nga doon am bénéfice. sans départ xam nga mun nga indi tey bateau. waaye bateau ceeb nag boo ko indee xam nga ñaata nga. déedéet sama góor gi nag déedéet bénéfice nag borom xam na ko nag. xam nga liy yàq affaire bi xam nga li buy wax na nga yem si sa xam-xam fu mu yem boo yemee si xam-xam fu mu yem doo juum. kon yow xamoo ñaata nga doon am bénéfice. déet mun nga indi léegi bateau tey. waaw nga jaay bateau bi ci 5 jours. waaw nga am 800 millions 1 milliard bénéfice. lan. waaw mun nga indi bateau mun nga indi ñett bateau wala ñeent bateau nga perte loo peut-être 300 millions wala 400 millions kooku ci liggéey bi la nekk. dañu xëy rek dégg ci rajo Bocar Samba Dièye jàpp nañ ko. loo defoon. man. man de dama wax defuma dara. nit jàpp nañ la te defoo dara. waaw. noo def lu xew. voilà ku doon indi téeméeri bateau ak ñett bateau. bateau bu nekk ñaata la sart kañ la ñëw ñaata la indi ñaata la jaar xaalis maa ngi mu ngeen moom. bi ma demee bee ñu wor ma. bi ma daanu parce que dama tudd suma kër ci guddi. Moustapha Ndiaye ñëw fuggam notaire. ma ne ko lu xew mu ne nee nañ ñu ànd ma ne ko heure bii comme que nee naa la ci jur suma maam falu na 28 ans te boobu nguur seddo la. lu la neex ngay def xam nga suma xel day waaj. ma dem ak moom ci buntu bi ci gardien bi maa gardien bi ak moom ma ne ko am na lu ma fàtt ma dellu ci biir woo suma doom ci téléphone ma ne ko bindal Moustapha Ndiaye moo ma jël ci heure bii 11h30. Diop jëmee la fan. mu ne ma primature. ma ne ko ba tey ñu dem suma doom bind ma dem bi ñu demee ñu ngi àgg minuit 10 minutes primature mu ne ma loo bëgg xam nga ñenn ñu bëri dañuy defe ne xaalis moo neex am na dàq xaalis bi. muy lan. nga niti nga xam ne nit nga. mais bi nga ñëwee ñu ne la loo bëgg. mu ne ma ne bëgguma dara. ñu ma lay wax kay. waaw loolu la doon doyee kon. non xaaral ñoom ñoo am soxla. ñu ne ma bëgguloo dara ma ne ko déedéet ma ne ko man kay dama fekk ma nelaw man 9h laay nelaw mu yéema mu ne kaay wuyu buur moo ma indi. mu ne ma waaw Ablaye Wade nee na nga wax li nga bëgg. nga ne bëgguma dara. ma ne bëgguma dara mu jóg du ko ruq xam nga léegi mun nga fi dugg. génn dem du téléphoné mu ñëw nga ne bëggoo dara ma ne ko déedéet bëgguma dara. mu ne waaw ñun lu ñu bëgg loo ci xam. ñoom luñ bëgg. waaw ci laa ñëw mu ne ma ma ne ko lan ngeen bëgg mu ne ceeb bi benn ceeb fayatul douane benn bateau fayatul douane te bateau bu nekk danañu subventionné xam nga subvention ngeen koy wax. subventionné. ay 1 milliard 500 2 milliards ba 3 milliards. muy perte bu rëy. muy perte bu rëy ci réew mi te mënul jur jàmm. ma ne ko léegi boole leen ma ak ministère de commerce ak directeur de commerce intérieur jumbul bu ko yàlla réglé mu réglé li tax may wax ci rajo du ñàkk ku dëgg nit ku dëgg. ñu defal la loolu boole nañ la ak ñi nga waxoon. waaw ci laay nekk ma ne ko boole leen ma ñooñu ma wax ak ñoom bir set dikku laa woo ma mu ngi dund ak Amadou Niang mooy directeur de commerce intérieur bi ñu toogee man leen li ma bëgg. ñu ne gouvernement bi moo wax ñu wool ma ne ko maa ngi nii
waaye dem bëgg léegi bu ne si yootu ni benn bateau douane bi nag ngeen muñ quelques mois yëf yi réglé xam nga léegi soo fekkoon laaj na aagi 100 milliards wala 200 milliards kon man ma dem kër yi ah waaw xaalisu réew mi kay ku ko jël dem kër yi nag voilà yàlla def na man dama wax soxlu ma dara ñu ngi dund dem bëggee lépp lu ma nit di waxal mu bañ a xaar ba ma dee soo fekkee du dëgg na ñëw weddi léegi ñu def noonu ñetti weer réglé yëf yi réglé kon ñetti weer nga réglé ko ñetti weer yàlla def mu réglé ma toog fay suma bor yëpp ci Sénégal ci banque yëpp yi may liggéey nga fay leen ma say fay lépp ba mu jeex ma déclare ci rajo Sud ma ne Bocar Samba bi doon jaay ceeb ak ay dugub ak yooyu nee na tey bàyyi na ba ma waxee ci rajo bàyyi na ki yàlla def fii tey mooy premier ministre mu woo ma ci laa door a xam ne dégg na tuglóor yëf yi réglé même Abdoulaye Wade pour ma gis ko dem mujj dem ci Serigne Bara Macky boobu temps moo nekk premier ministre moo ma woo musuma ko gis boobu mu ngi Petit Palais mu ngi kër gi jàkkaarloo ak président bi Petit Palais mu ne ma Abdoulaye Wade na nga jëlaat liggéey bi ma ne ko nangu naa buur moom lu mu wax nangu naa ko rek nga bon a wax mooy ki nekk njiitu réew mi tey waaw bon ma commencé indi bateau ay bateau ci loolu la ñuy seetaane benn élément boo xam ne ku la jege la nga yàgg ak moom ñu seetaan ko ñëwaat nangu naa liggéey am na ngor gore na sàmmoonte na daal dëggu gi ñu xam ci moom ak wér depuis ñu ko xam ba léegi mosuñu gis muy caaxaan mosuñu gis muy tappale mosuñu gis muy wor mosuñu gis muy fen damaa gis fii jëmmi jamono yoo xam ne ñuy jaay marchandise mu man koo yokk man caa teg dara ba pare ma ñëw fa mu ni ma dama koy def ngir sama réew ma gis ay tubaab ñëw fii di ko jaay bagage mu jënd mu indi bateau ceeb fii ay tubaab ñëw bëgg koo jënd tegal ko ay millions mu ni mukk ndax bu ma leen ko tegalee da ngeen di yokk prix bi ci bëgguma prix bi yokk jaay ko ci prix boo xam ne bi gën na yomb trop prix ba nga xam ne moo amoon ci marché bi te loolu commerçant yi bari seede nañ loolu ma gis fii mu am mboq di ko jaay 120 francs ca mboq mënoon la jar 130 am na ay kilifa yu nekkoon ca ay laaw buñ jullee timis ba pare dañuy wax defal leen dog Bocar Samba Dièye ndax marchandise mii li tex yokkul ko moom ku baax la ñoo ñëw ba seedeel ma ko fii te loola dund naa ko sama morom yu bari dund na te ñun dañ daan jaay fii ceeb bi yokk ñëpp yokk nga wax ko mu ne non man du ma yokk bu may nekk ba am beneen jaay ko ca loola ba mu jeex ngor googu lu ko dal tey rek li ko ca yóbbee rek mooy sàmm ngor nit jafe-jafe bu ñëwee li la ci mën a génnee mooy nga xam ne yàlla mi nga xam ne moo lay may ngay noyyi di dem ak a ñëw nga wóolu ko ci sax ci muñ ak sant cay ñaan yàlla. lan la yiy kàddu def ci yow. xam naa ne daawoon naa liggéey ñu bëree dañoo xëy rek ñu ne banque bi ne da nga koo yoreel lu toll ci juróomi milliards jëm kaw. yow nga toog ne yoreeloo banque bi foo teg ne yoreeloo banque bi. man fu wóor laa teg banque bi la ñuy war a laaj noonu la ko amalee parce que bu dee banque BAO kayit bi ñu bind mu ngi nii nee nañ BAO amalu ko bu dee banque BST actionnaire la yow mi man actionnaire laa woon xam nañu ko man jour bi Abdoul Mbaye di jaay man moo ma woo suma kër ma dem fekk ko banque centrale bale mu ne ma am na ko indi fii xaalis bu bari bëgg ñu def banque ma ne ko ah mu ne waaw mu ne rap kii étude bi moo jafe ma ne ko ñaata mu ne 10 millions ma suñ taxaw ma defal ko segu 10 millions bu BAO jox ko mu dem defar bi mu defaree mu indil ma étude bi ma yóbbu kër Mamour Touré yàlla na ko yàlla yërëm mu ne ma am na juum mun nga wooy Abdou ma dem dugal Abdou ci suma yóbbu ko kër Mamour xanaa léegi kay lañu ma yab bu jëkk fi ñuy ragal xaj bu matt loolu nag dañuy ma ragalee woon aduna nag loo gis rek xamal ne wey na bon Mamour defaral leen bi mu tegu ci yoon ñu ubbi BST ma nekk actionnaire 3000 lañu ma jëkk a jox parce que fekk man versé naa 25% ñu delloo ma weccet 3000 actions waaw
mu dem ba yàggam dolli ma 3000 ba ma am 13000 actions. yow jaay banque bi bi ñuy jaay banque bi yëguma kayit yii mooy bi ma fayee BST ba mu jeexal dat yaa ngi nii ñu jële BST fay ko BAO soo fekkee am na bi bor bi jeexee am na benn dara lu ñu ma mos a lebal nañ ko wax le 2/4/2009 lañu ko bind ñu ne fay na boram fay nga say bor ba jeex. waaw kii Moustapha Ndiaye lañu ko bind du man. waaw léegi li ma jaaxal mooy. yow banque fan la mën a sukkandiku banque ci kayit lay sukkandiku amul benn kayit buy wane ne yow yoreel nga leen. banque bi maa leen jëkk a yóbbu tribunal xam nga. mooy li ma la wax nit ku xees ak nit ku ñuul. man dama def expertise banque bi amal ma 3,900,000,000. lan mu ngi nii bi ma defee loolu ñu ne ma soo fekkee sa expertise boobu duñu ko nangu ma bind tribunal yebal benn expert mu seet ñu ne BAO ñoo la amal ëpp na foofu sax dañoo yàkkam ci suma bilan bi waaye ëpp na lu la banque bi amal ëpp na loolu kayit yaa ngi ak man ñoom man génni naa bii banque bi moo bindee mu ne ameewul bor léegi ana kayit bi banque bi yor ne amel nga ko mu ngi nii mu ne amal naa ko 7 milliards waxal lu la neex kay yomb na mu ngi nii 7 milliards 7 milliards xanaa nit du la amal amul fenn foo ko signé te man musuma signé man kenn nanguwuñu ko dañu wax ne jànguma tubaab. booy signé day am ñeneen ñu ñëw. témoin léegi soo fekkee am na ñooñu li ñu signé. ñu génn nañu génni ñu ne bon bi nga fayee lii ba ñu ne fay nga sa bopp. léegi lebaan nga te bi mu amee kii mais lewee bii. soo fekkee lebaan na war na ma signé waat. wala du noonu. kon daal yoreloo banque bor yow. man banque bi moo ma yoral man. jàpp nga ne tey lii ngay wax ni ñàkk jàng. bokk na ci li la ko teg. déedéet. waaw yow jàngoo nee nga. tubaab kon jàngoo tubaab. waaw contrat yi buñ ko bindee. waaw jox la contrat bi. waaw mais du dee ay signé. waaw nooy signé loo xam. balaa ma signé kay. ma woon nit. xam nga léegi gis nga léegi. ay milliards nga koy signé te jàngoo xamoo ci dara naan woon. waaw xam nga seen njàng bi xuutul seen njàng tubaab bi xuutul. lu tax man suma doom génne am doctorat. waaw France mu ngi faa di liggéey. waaw bi ma ko nee ban matière la ñuy liggéey mu nekk lii xam ko. sama góor gi moo la déggee yaa tooñ sa bopp. ndax koy milliards ku koy signé te xamoo la ca ne. waaw yow ku commencé mutul ñetti junni jaay ñaari mbubbam boole ko ci dem bee di indi ay bateau bi ma jëkk indi 515 millions la douane ñëwul. yow waxoo waxi million waxi milliard ngay wax. milliard day dara xam nga yéen fu ngeen teg xaalis bi moom foofu la àggul nee naa la ñun bu jëkk boo amee bi ma amee bénéfice 350 francs dama wax ne tey moom doy na parce que boobu taa palaatu ceeb weesuwul juróomi dërëm léegi looy jënd rek dafa bari. li ñu def mooy ñu déglu benn élément ñëw ak yow ci biir émission bi ma jëkkee dem këram fi ma ko fekk ak booba xam naa envergure am nu mu toll ak milieu bi ma ko fekk modestie moo fekk loolu moo ma jëkk a jaaxal ñun commerçant baaxoo wuñu am modestie bu mel ne bi Bokar am ku ci am milliard soo ko séenee xam ko loo dégg ñuy wax nga dëgg ko dégg ca biir mais Bokar du woon nit ki waxu milliard waxu 20 30 40 50 milliards nga doon dégg muy wax 30 40 50 milliards des bateaux 30 000 tonnes 40 000 tonnes 60 000 tonnes importation annuelle de 160 000 à 180 000 tonnes de riz donc loolu moo tax boo tax nag boo àggee ci niveau boobu ci am-am ak dayo waaye soo demee fekk ko ci fi mu nekk modestie ba nga fi fekk loolu lu ma marqué woon la xool aussi li ay jabootam ñu mu leen encadré di leen ñoom ñëpp ku ci nekk mu liggéey loo ji la bu la nee bul bokk ne am naa doom bu nga xam ne si jàng na am doctorat sax doo ko mën a gëm da nga naan déedéet doomam bi am doctorat soo ko fekkoon kër Bokar doo ko xàmmee ak ñeneen ci magasin bi liggéey mu commencé am difficulté mu wóor ma ne dem naa fekk naa fa stock marchandise ëpp na 100 et quelques mille tonnes mais mu amee presque 27 milliards ak ay fournisseurs mu jaaxal ko trop booba ñeewante naa ko trop parce que mag gi moo tax ndax xam naa ne li ko indil problème mooy bëgg a jub ne su bëggul woon a jub loolu du doon problème ci moom beneen bi ma ci gën a ñeewant nag mooy bi nga xamee ne fan yi woo na ma dem fa mu dikk mu ne ma banque bi jaay na sama ay kër
te lépp ñu def ko ci ndëng lépp ñu def ko ci nax yuñ ko nax te parce que mag la nax nañ ko fekk moom xamul banque bi def ko loolu wax dëgg yàlla suur boobu nëbb naa ko mais dama fa génn sama rongoñ wat am na benn mag bu am diine bu mën a bind taan bind ci olof ñu koy wax Moussa Ka dafa wax ne lu yàlla def loo ko bañ asal dina am waaye nag lu mu dugalul soo ko dee jéem xam ne doo laaw yàlla itam wax ci alxuraan ne nattu maa koy teg doomu aadama waaye su ma ko tegee te nangu ne maa ko teg te gërëm ma la ca topp lépp njëgal lay indi du moom rek mais l'ensemble ñi nga xam ne dañu mel ne moom di yëngutu ba egg ci niveau boobu ci affaire alal il faut état ñeme loo leen seen bopp parce que nit ki soo ko ragalloo sa bopp ndax njàngul nga ragalloo ko affaire fiscalité affaire ay taxes ba daf lay nëbbutu bu ëllëgee bu ñuy jël alalam yow doo ca mën dara. li nga dégg yan kàddu nga ci teg. dara parce que li ñuy seq man bi ma nekkee président yi naa ko Abdou Diouf yeewu mu ne naa ko demal Guinée ma ànd ak secrétaire général de gouvernement ministère de commerce président de chambre de commerce ñeneen ñi xaw ma bi ma ñibbisee mu ne ma dem ma yónni Algérie ma ne ko non du ma dem réewu naar man mosuma dem Makk mosuma dem benn réewu naar. nga ne doo dem réewu naar. naar nga wax ko Abdou Diouf. waaw gisuma ko ki mu yónni woon ci man. ma indil ko kenn koo xam ne mu ngi dund. moo gën a rafet Bokar xam nga rafet rek defe ne mooy affaire. kooku nangu bi defal ko passeport du parlement defal ko lépp loolu la soxla woon mu ne dematu ñu woo ma ñu laaj bi ma ne ko kooku jënduma ko de. bon léegi mu yónni ma Waalo. première Serigne Dia Ndongo la àndal moo doon directeur général UNACOIS SA. ma def ñaari fan. biir Waalo. waaw seet ñaata la ñu béy. ci ceeb bi. waaw ma yóbbaale expert. expert bi rek 500000 laa koy fay. biñ ma nee ñaata lañ ci dépassé ma ne ko soxlawuma ko baal naa leen. bi ma demee Guinée bi ñu ne ñaata nga bëgg ñu delloo la say passe ak yooyu ma ne ko baal naa leen. njiitu réew mi nee na autosuffisance en riz lañ bëgg maanaam fexe di bay ci réew mi ceeb bu ñuy dundee lu si sa xalaat. mun na ne waaye il faut borom def xelam ci bu baax ci mbir mi. baykat yi il faut ñu jublu ci mbay il faut moom koy buggal boppam. léegi damay ñëw ak yow ci banque bi fi mu ne nii sa coow ak banque bi dañoo nangu sa alal. ñoom mais déjà sensé nañ kayit yëpp ci seen tour notaire bi ko sens. si sa kër yi. sama kër yëpp sensé nañ ko ci seen tour waaw moom kay soo fekkee man dama wax ne ñooma amal fayuñu ma maa ngi lay ak ñoom balaa ñu sensé war nañu ma ko yëgal man Maroc laa ko déggee. nga nangu nañ say kër. Maroc benn waay bi yóge Maroc wax ne kayit yi fii sensé nañ yëpp suñ tour lu ñu neex def après d'accord maa ngi layoo. kon daal bu ma la déggee mooy mën nañoo jàpp ne yow. bu baax nangu nañu ko. waaw nangu nañu ko nee nañu. waaw waaye maa ngi layoo. kon yaa ngi ci xeex bi ba tey. tey laa gën a xeex ba yàlla moom ma. ñu seetaan benn élément ñëw. ku mel ni Bokar mi nga xam ne mosoo jàng français jàng na alxuraan wàcc na alxuraan wante mosoo jàng français ci réew moo xam ne ñu ngi koy jiitee ci kàllaamay tubaab parce que langue officielle Sénégal français la moom jàngul français mënul bind turam ci français wante yàlla ubbil na ko wërsëg ba nga xam ne fii lay toog di commandé ay bateau ceeb ay bateau 50 000 tonnes ceeb ay bateau 100 000 tonnes ceeb ba nga xam ne def na ba nga xam ne réew mi mosul manqué ceeb benn yoon kenn mosul dégg Sénégal ñuy ne wàcc nañ ci bedd mi di jaxtu ndaxte ceeb amul manqué na ci réew mi mosul am pénurie ci réew mi ndaxte même bu fekkoon ne nguur gi amoon na ay jafe-jafe temps caisse de péréquation ngir jënd ceeb bitim réew indi fi Bokar moo doon ñëw volontaire dem banque def ordre de virement indi bateau ceeb mu ñëw ba nga xam ne kenn mosul kenn mosul dégg benn njóobeen bu wàcc ci mbedd mi ne day ñaxtu wala day taal ay oto yooyu di révolté wu comme ni ñu koy gisee ci yenn dëkk Afrique yi loolu yëpp Bokar moo tax. boo gisee tamit maanaam mboq mi
nga xam ne tamit ñu ngi ko doon jëlee Argentine ak Brésil nga xam ne temps yooyu ay société française ñoo fi nekkoon ñoom ñoo ko doon importer fii di ko jaayee ay njëg yoo xam ne dañuy ñëw di jël maanaam bénéfice yi presque daa leen def 200% 300%. Bokar moo ñëw volontaire importer loolu daal di casser monopole boobu daal di wàcce njëg yi ba nga xam ne ñëpp mën si jot Bokar jafe-jafe bu mu nekk bi yëpp dara tegewu ko lu dul xëy na ñàkk njàngam. magum jëmm bi nga xam ne dafa liggéey àddunaam yëpp ñax daal di am alalam vraiment ci ñu gën a lewe nga daal di ñëw dal ci kam daal di da ngay nan foqati 7 milliards ci moom. lii ñu def Bokar ku ko gis amul benn homme d'affaires boo xam ne dina am sañ-sañ bu ëllëgee di jël ay risques ngir jàppale réew mi ngir investir ci réew mi ngir def sa alal ci réew mi. moo ngi noonu. man dama xam ne même boo fekkee dara rayu ma ku am 80 quelques années moom sa xel bis bu ne mu ngi ciy dem. xanaa li ñuy wax jàngul xam nga jàng d'accord dana tax kii waaye du tax nga xam parce que magasin Témoin yëpp ci région de Cap-Vert fii bii Tëngéej maa leen commandé woon lépp luy magasin Témoin képp koo xam ne nekk na magasin Témoin man maa leen commandé maîtrisards yi am na ñuy indi woon ci man pour ñu jàng waaye ñoom dañoo jàpp ne waruñ jàng ku jàngul tubaab du loolu. xam nga am na benn sëriñ bu doon wax ak man muy wax iqra moom lañ njëkk a wax ci alquran ma ne ko déet ci Muhammad mu ne ma lu tax ma ne ko ah soo bëggee wàcc iqra ci aadama ba mu amul wa iz qaala rabbuka lañ wax lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan kooku aadama amagul gum lu mag aadama nag war na mag Muhammad. noo dundee jafe-jafe yi tey. man am benn problème man xam nga lu ma xaw a jaaxal mooy dem am doom yu jigéen yu siiw gum ñii ñu ngi France ñii ñu ngi fii waaye bu dul woon loolu ñibbi naa bu yàgg xam nga li tax. kon bu ma la déggee mooy da nga am naqaru xol. ni nga non am benn naqar xam nga li tax lii li tax yàlla jël ko moo ko xam aw ma problème waaye xam nga li gën a bon mooy foo fekkoon léegi dañu ko jël patrimoine bi ñu def ko ci nguuru Sénégal amul problème damay xeex ba yàlla jël sumay fan. kon est-ce que deseeti nga dara yow. parce que li ñu wax lépp na jël nañ ko. lépp jël nañu ko même luñ jëlul ñu ngi koy waaj. dama liir ndokk bi nga ñëwee toog ma man la koo laaj nga leeral ko. ñu ne demoon nga sax ba bëgg a xaru dëgg la. ah man de waxuma ko kenn su may xaru du ma tàggu su may xaru du ma tàggu parce que bakkan bi ci yàlla lay dem te soo xawoo dee rek xamal ne sa saa jot na Qur'aan dafa ci wax ay yoon yu bari laa yamutu illa bi iznillah. mais jàng nga alxuraan xam nga li ca xaru. li ca yàlla wax. ma ne kooku wolof yi koy wax rek. da ngaa bëgg a daganal xaru yow. ma ne waxuma dagan na waaye yooyu bul ko xaraama yow foo ko teg. mais nag tolloo foofu mais tolloo foofu non dama lay waxal. ay xaru moom tolloo ci. non sans départ. sans départ ci lan. non sans départ ci nit. mais damaa bëgg nga génne ko sa xel. non xam nga suma xel. waaw bis bu ma ci neexee du ma la ko yëg du ma toog ak yow di wax. am na loo xam ne dinaa la ko laaj ndax man jaaxal na ma yow dañ lay tudd di tuddi million di tuddi milliard te ñi ma gis ñu leen koy tuddee ñëpp tey da ngay dégg ñu leen tuddee làmb di leen tuddee ay soirée Sorano waykat yi di leen way te mosuma ko dégg ci yow sa xaalis xanaa daal lekkuwul. dama lay xamal tuuti xam nga ñun fale am na ñi nga xam ne rek ñu baaxoo dem làmb am ñu baaxoo dem pecc yeneen am ñu baaxoo fi ñuy tama am ñu baaxoo dem loolu am na benn waa ji dafa ñëw gis ku ma bokkal sant ñu bokk dikk kiram rafet lool mu ne ko comme sa kër rek déet mu ne ko yow loo bokk ak Bokar mun déedéet Bokar ñoom suñu sang la waxul dëgg. léegi yow sa xaalis daal lekkuwul. amul da ngaa amul ku la way xam nga ñetti jabar laa am ku nekk am na ay doom. du ma dem lamb
football benn yoon laa ko mos a lu ma ko yóbbuloo xaw ma woon lan la. kon yow daal doo dem làmb doo dem ay musique ak yooyu yëpp xamoo. même bi ma yoree magasin téemo ji am na ñi nga xam ne dañuy loué Sorano waaye su ma amee dara may leen waaye du ma mën du ma faa dem même Serigne am na benn Serigne bu doon jàng foofu ma ne ko jàng kay bu demee bu wàccee fu ñuy jàngee mu dem Sorano man du ma ko seetaani. mais yow ak alal ji nga am bañ lay tudd di tuddi milliard te jàng nga li yàlla wax juróomi ponki lislaam yi. waaw léegi yow nga yore milliard aji jiwoo. est-ce que aji bii léegi du tourisme. tourisme la. tourisme man kay li ma la wax man suñu papa ba muy dem 45 000 francs te jeexul. 45 000 francs nga yore milliard nangu woo dem te yow muy dem. waaw xam nga suñu papa ba muy dem léegi suma jabar boom ba muy dem doomam bi bi ñu ko yóbbu ay 5 millions te xoolal 45 000 francs ngoonu aljuma la gon. kon yow xaalis a tax dem bañ a dépenser xaalis bu bari tax nangu woo dem. non déedéet du loolu. yàlla may na la wërsëg woo demee man daal li ma xam mooy temps bi may am at bu nekk maa ngi dindi zakat. Makka dafa bokk ci juróomi ponk lislaam yi te jàng. xam nga léegi du te jël nañu ñaari ne leen ñun ñooy sëriñ. non waxuma sëriñ dama ne. waaw dama lay wax rek man loolu xëy na aggul woon fu ma war a dem yàlla dogalul xam nga soo fekkoon léegi demoon naa lii del na dañuy wax ne Bokar musul tukki léegi bi mu tukkee rek gaafu am na ci raawam waaye léegi yàlla dafa nattuma lii ma nangu ko man suma bopp li may wax nii waxuma pour am xaalis de. dem mais aji Makka su xam nga dañu wax. boo ko mënee de mën nga moyen non ci du xaalis rek su moyen xam nga at bu nekk ngay wax ay dem naa 18 fois 19 fois kooku kenn sant ko kenn. non loolu tourisme waaye yow benn nga. waaye ma ne benn bii ñooñu au moins dem nañ benn yoon bay def benn ak ñaar ak ñett. benn bii man ci suñu bopp. waaw li ma jàppoon li ma def moo gën Makka. loo def lu gën Makka. léegi ñu dem bee ñu ne réew mi yëpp ñu dem yéema suma kër ñu ne ma réew baa ngi takk kaay défendre ko bu doon colonel armée la boo fekkee dama nañ tànkam du ñu ko fay. mu dem bee tudd 11h30 ñëw yee la ñu ne réew baa ngi takk boobu taa bu ma laajoon aaj ma ne ko 100 milliards laaj bëgg ñu jox ma waaye bu boobaa kon nege ni maa ngi waxu diggante. mais loolu bokk na juróomi ponk lislaam ma ne diggoon ko islam man loolu ginoo maa ko xam. li nga ko jàng xam ko moo tax. waaw waaye dama lay wax rek kooku xam nga dañuy wax ne say moyen nga xam ne boo demee. waaw amul dara lu naq yara naq sa gannaaw. non moyen am nga ko. non moyen ni ngeen koy waxee ak ni may xamee man du benn gis nga tey laa la wax boo fekkoon jël nga 1000 billets jox ma it du ma dem. lu tax du ma dem. mais am nga lu tax. man maa xam li tax. mais 1000 billets kenn du la ko jox nit munul nga liggéey juróom benn fukki at ci même place di liggéey amuloo samedi amuloo dimanche amoo feetu lu dul tabaski ak korité man maa xam li tax demul kooku il faut ma kii ko. bu doon na ku jàngul sax ñu mën ne kii daa jàng. xam nga jàng yi ngeen di wax. gis nga jàng ci boppam moo jafe. yow réew mi mës na laa décorer. man déedéet. maanaam li nga defal réew mi yëpp maanaam kenn benn président mosu laa décorer. déedéet. réew mi mosu laa delloo njukkal. ki ma delloo njukkal de mosuma ko gis. Jean Collé. ñu seetaan benn élément dellusiwaat ak yow. Bokar lu mu am rek def na ko ci njabootam buggul ñu xiif buggul ñu mar buggul ñu rafle buggul ñu tumuraanke buggul ñu taxawaalu fenn d'ailleurs njabootam sax du ñu taxawaalu doom yi mu am ki ci mag bi ci gën a tuuti ba ci ay sëtam doo leen gis ci biti fii ñu juddoo yaroo fi sax ñuy taxawaalu bi may dugg ci moom ma fekk ko muy liggéey tubaar fa kàll ma dugg ci moom liggéeyam gën a yokku nag muy sama fierté ñuy dem muy liggéey di liggéey sunu xel di dal muy liggéey ba dem ba am âge bi mu am noppalu rek war a des ci moom mu am jafe-jafe yi mu nekk loolu laa xam ne su ma tëddee wéet sax dama koy ñeewantal ma gis ko dama koy ñeewantal ma nekk ak moom dama koy ñeewantal ma wéet dama koy ñeewantal su may kaf wala may fo ba ci yàgg sax sama xel bu ci nekkee damay am ñeewantal sama xol ci moom nit ku simple la ku oyof la koo xam ne deful dara muy dara Bokar bu fekkee da nga koy séentu ci solom di séentu ne boo ko gisee da nga koy gis mu solu boo xam ne boo ko séenee da nga yéem ba buñ la waxul ngay xalaat kii kan la doo xam Bokar ni nga ko fekkee ci këram su jóg jotee mu war a dem noonu lay demee. waaye nag sa borom kër waaye sañ sa moom waaw waaye dina sol lu set. góor gi moom
comme nit ku simple la yàlla moo ko def muy nit ku simple boo xam ne yenuwul àddina ci diggu boppam soo nekkee ak moom sax te fekk ngay nit ku yenu àddina bu ci yàggee da ngay tegaat àddina ci suuf parce que moom du ko yëgal yaramam. dama xam ki ma àndal kan la moo tax dama fii fiiruma góor gi sama nijaay la góor gi sama nijaay la ndax bi mu wàccee Grand Dakar yàlla daf ko doon sama famille la ko yàlla njëkk a boole ku mel ni Bokar bariwul donc kon royukaay la pour nit pour xale yi royu ci moom dafa am solo ndax déjà Bokar jàngul nasaraan te li muy lijjanti nii defe naa ne am nañu jàng nasaraan te mënuñu ko lijjanti donc kon loolu jar na xale yi roy ko ci moom bu baax a baax a baax a baax luñ ko roy ci moom doyul ki ci mag nekku fi dafa dem jàngi pare na sax d'ailleurs mi ngi liggéey mi ngi France ki ci gën a ndaw mi ngi Canada di jàng ki nekk ci diggante bi te nekk fi ci waar bi muy daw rek lay daw su ma la doon seetaan fii sama xel day nekk ci ne bés boo ko defalee sama góor gi dina ma neex kon su ma toogee ba émission bi ñëw ci moom sant yàlla laay def sant leen. Umu Kaalidu la ñuy woowee yaayam Umu Kaalidoo ko jur Kaalidu maamam boobu wàllu la boo xam ne bi mu génnee àddina biñ ko tegee ci booru dex ki pour di ko waaj a denc dañu ñëw fekk ñeneen ñu leen ko gën a soxla yóbbu ko waaye Bokar Samba la papaam tudd Samba Mamadou ko jur Mamadou Faawura maamam boobu nag mooy Farba Dia moo tax ñoom ay Farba lañu. damay laaj moo ngi wax yow yaa ko gis am moom moo la gis. ñoo dëkk. ah fi mu dëkk ak fi ma dëkk kay benn xam nga. waaw léegi ku ci njëkk gis morom ji. bon man bi may ñëw boobu parental la mënuma ko gis boobu man am naa 22 ans. moom amagul 3 ans. dem naa ba am ay jabar mais su may doom war a mën a sëy mu duma mën a sëy. sañse gi moom nee naa ko moom xaw ma lan waaye góor gi moom mënta sañse. non xam nga. ah sama góor gi non. xam nga. yori milliard moom di solo ni ngay solo. xam nga ñu ngay def ngeen di indi sabar yëpp mottaliku la. luy loolu. ngay def ngénte. waaw wala ngay def ceet nga indi ji sabar. pour mu xumb. pour déet mottaliku day fekk am na lu manqué ci yow. mais li ma jaaxal yow ku ñuy wax ne yor ngay milliard. waaye mi xam nga milliard. milliard ngay solo nii. maanaam. wut say da wut say lan ëpp na. lii kon da ngaa sañse tey bi mu fi ñëw. ëpp na parce que man gis naa 1900 ma ne la 30 32 33 dem 34 koo xam ne dafa dee ñu suulee ko ñax fii boo demee fii ci wetu góor gi Aline Diène ku ñu gis ñu di lay suuli ci armeel bii nga yor càngaay bu guddee gars yi dundi càngaay bi ñu suuf ko yóbbu jaay marché guddi la woon 1950 ku am sa ñu am càngaay mooy càngaay niiw boobu ñu doon defar bu ñu la suulee bu ngoonee ñu dindi ko batuwaar bii yóbbu ko fii ci wetu marché ti leen fu ñuy wax marché guddi mag yi tolloon man yëpp boo leen laajee bi tubaab bi defee enquête ay kilifa lañ ci jàpp ñooy suliloo nit yi. mais nag xanaa sama góor gi nag. waaw ku yaakaar da nga dee ñu lelal talal la ci suuf kay booy ba nga def ndànk rek ci nga dem parce que suuf si boo ñëwee miir yi ñooy sol lamiñ yi delluwaat ci yow ñu ne yow fii ñu la ñu jëlee woon. waaw mais ku yori milliard da ngay gis. mu nekk milliard oto xam nga yor oto bu rafet yor sol mbub mu rafet gis ko sax nekk jafe-jafe waaye yow sa téléphone yi nag moom bi ma ko gisee moom. non gisuloo 1960 laa jënd fete su ma permis fédération Mali moo ci nekk parce que boobu foo moo nekkoon suma kii ma jënd fas jënd fete suma papa dafa wax ne nagam duñ jar fas duñ jar fete man xaalis bi ma jëkk am fete laa jënd calibar rouge. waaw mais may dem di rubbi. bu la kilifa wooyee nooy def fi ne nii ngay solo dem. ban kilifa. ban kilifa. président de la république wala ab président de la république. waaw xale bu ñu la doon recevoir nii ngay demee. yii marakis nga yóbbu yii marakis nga yóbbu. bu baax. marakis yi nga sol nga yóbbu. bu baax laa wax doo jënd yu bees yóbbu. de maa ngi ak loola moom fukki paire yi murid yi seen xaritu murid yi ma ko may sax man musuma jënd marakis. waaw xanaa da nga dem sax ñawlu bu bees ah. bi ñaaw na ñaaw nañu ko ñaaw bu bees kay. ah déet bi yàgg na sama góor gi. bi yàgg na ma ne la bi yàgg na de. lii xam nga kii def na ak yow ñaata at. kii yàgg na de ci dara man daal su aljuma jotee ma ne ubbil leen ma benn rek
farataaloo daal ay sañseeg yooyu. waaw taluma ko man. waaw sa téléphone bi mënoo jënd bu gën a kii. man waaw xanaa dootul wuyu rek. man de dama laa bëggoon a may téléphone moom. bëgguma ko su may doom yi kay su bëggoon bindal ma waaye man gis nga man. man bi ma gisee téléphone yi moom. bi may am téléphone boo laajee waa ina quoi boobu lii amul cellulaire amul mu nekk suma oto man su doon suma sago lii du am yooyu rek laa yoroon. doy na waar ñu gis ne de Grand Dakar ñi yor xaalis bu leen yàlla mayee tuuti rek dañuy toxu dem ay Almadi dem yow kenn mosulaa dégg vacances demoo ay Almadi Grand Dakar rek nga toog fa lu xew. Grand Dakar bi ma demee foofu ba léegi laa la wax yàlla def ma foofu xam nga yàllaa moom def ma fa bis bu ma jëlee fa ma jóge fa moo xam nag li tax mu di may jële fa waaye dama lay xamal ne nit bu doy xam nga bu ma doylu wul woon bi ñu ma wooyee loo bëgg ma laaj xaalis dëgg loolu du dëgg su ma laajoon xaalis dégg su ma tuddee du ma nelaw. kon yaa ngi nelaw ay milliards nit dana ko yor di nelaw. ah bu baax a baax bu baax man xam nga bi may alhamdulilah bi ma doon am li may kii su at jotee même xam nga nit yi foo rek la ñu xam gis nga ba ma defee zakat di saraxe sax léeg-léeg nit mu ne man jotuma suma wàlla man ko wax man defuma woon ay parte kii man lii lu moomul woon di joxe. góor gi Bocar Samba Dièye dama bëggoon a wax Alaaji waaye leeral nga ne. de Bocar. Alaaji Bocar Samba Dièye. Bocar rek. Alaaji Bocar Samba Dièye. Bocar rek laa wax. Bocar rek. donc mais damay dégg sa tur Bocar Samba Dièye lu indi Samba ji. Samba mooy suñu pap xam nga fii la ñuy wax nga nuyoo nit mu ne sant bi lu ñooñu yéen a ko indi waaye ñun ci suñu bopp suñu la wooyee dakkante la ak safa moo indi Bocar mu Samba Dièye. normalement sax man fale kenn du ma wax Bocar Samba Dièye. luñ lay wax. Bocar Samba Momadou Far Fawura pour ñu mun maa xam Bocar Samba Momadou Far Fawura xamal yeeru siré biraan goral moo sant dikk ba. yow dafa mel ni ngay waxee yaa ngi bëgg a tagg sa bopp de. déet damay wax ñi ma bokkal bu doon ñi ma bokkal léegi ñoo faa nekk kenn ku nekk day def ni boppam. ñu xam ne ñoom ngay waxal. ñu xam ne ñoo bokk. ñu bàyyi la li ñu cërloo woon ci wàllu waxtu jeex na ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw maa ngi ñaan jàmm yàlla am na jàmm du jeexal mukk woykat arab bi dama ko woy na ci arab ci olof laa koy wax bakkaat yu nit mënta def dafa am fu muy doore am fu mu yem bon bu nit mën a def am na fu mu doore am na fu mu yem mbaaxaay yàlla kenn xamul fu mu doore kenn xamul fu mu yem kon nag kay kon ko mbaaxaay yàlla bi amul fu mu doore amul fu mu yem yàlla nañu yàlla baal ci mbaaxam yàlla nañu yàlla musal ci borom xel bu ñeme yàlla yàlla nañu musal ci borom xel bu ñeme yàlla yàlla na nga ñu musal ci borom doole bu dul yërëm